Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali war gi ñu war a tënku ci ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala ci di ko jëfee ak tereem yi ñu di ko sori te di ko moytu. bokk yi nañu xam ne suñu borom li mu xas wax tëral ko muy nim baaxoo doxale dara du ko soppi dara du ko remplacer te noonu mu tërale itam ci la àdduna di mën a tege ñépp nekk ci jàmm. bu dul loolu dana am nu mu demee. loolu nga xam ne moom la suñu borom tëral nag mooy kenn ku ne loo jëf ñu fay la lu niroog loolee ak lu ni toll. ku jëf lu baax yàlla jox fay ko lu baax, ku jëf leneen it ñu fay ko loolee ca des. suñ borom nee na fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara, ku def lu baax lu toll ni fepp suuf danañ ko ko fay, waaye ku def ab safaan lu toll ni fepp suuf itam des na ko ko fay. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne dafa am bis mu toog Seydina Jibril ñëw alayhi salaam ne ko yow Muhammad dundal lu la soob, waaye na nga xam ne dangay génn àdduna dangay dee. soppal ku la soob, waaye na nga xam ne dangay tàqalikoo ak moom, waaye jëfal lu la soob, waaye na nga xam ne loo jëf itam moom lañ lay fay. kon ku jëf lu baax dana am lu baax fii ci àdduna balaa dem àllaaxira, waaye ku jëf ab safaan itam dana ko gis fii ci àdduna balaa dem àllaaxira, ndax yàlla moo ne wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid, sa boroom du tooñ kenn. kon jëf ji noonu la demee. jëf ji nag amut lu ciy taqale jëfi àdduna ak jëfi àllaaxira, mbaa jëfi diine ak jëfi lu du diine. jëf rek la suñ borom wax, te fu mu ko wax ci alxuraan itam du ca amuk teqale naan bu fekkee jëf ji àdduna la mbaa àllaaxira. lu mu ci mën a doon rek saa boo lu ci nit ki jëf rek dana dajeek ak fayam. bu dee lu baaxa fa lillaahi alhamdu, bu dee leneen itam mu gis leneen. suñ borom wax na ne wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzaahu ljazaa lawfa. nit ki amul lu dul lu mu jëf, te jëfam jooju mi ngi ñuy bind te def na ko ca fay ga gën a mat. am na fu mu wax ne wa inna alaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin ya'lamuuna ma taf'aluun. kenn ku nekk ci yéen na xam ne fu mu mën a ne am na ñu fa nekk ak moom ñoo xam ne lay fay liggéeye mooy loo def ñu bind ko, loo wax ñu bind ko. te ñooñe day mënoo def lu leen ump, mënoo wax itam lu leen ump. feneen wax na fa ne haada kitaabuna yantiqu alaykum bilxaq inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun. lii mooy sunu téere bi nga xam ne moom lañ yoroon doon ci copier seen jëf yi. lu waay jëf rek ñu defal ko ci ab photocopie teg fa, bu ñëwee ñu ne ko lii yaa ko defoon ci bis sàngam, ci waxtu sàngam, ci bërëb sàngam. suñ borom wax na feneen ne man amila saalixan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. ku def lu baax boppam la ko defal, waaye ku def ab lu ñaaw itam boppam la koy def. am na feneen fu mu wax ne in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. ku def lu rafet boppam la ko defal, waaye ku ñaawal itam boppam la koy def. kon ci jëf yi moom amut fu ci suñ borom di teqale jëf yi àdduna ak jëf yi àllaaxira. loo jëf rek lu mu mën a doon ak lu mënoon a tax nga jëf ko ma nga ñu bind. boo ëllëgee suñ borom dana la ci fay, dana ko ci fay, dana ñu ci fay. bu dee lu baaxa dana ñu ci fay aw yiw, bu dee leneen nag ka ko jëfoon ñu fay ko ca lañ ko cay fay. mbokk yi ñi ngi dëgmal lu am solo nag ci réew mi, muy ay élection voté. lu rëy la, lu mat a bàyyi xel ci askan wu ne, waaye ab jullit da cee rawati. ndax xam nañ ne ñuy jiite nit ñi di yore doxal yi di ko doxal waajib la, lu mënta ñàkk la ci fu aw nit daje rek.
yàlla bi muy joxe ndigal ne na ngeen topp yàlla te topp yonent bi daf caa boole woon ne na ngeen topp ñu yore seen mbir maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo yore seen mbir moo xam mbiri diine la wala mbiri àdduna ñi nga xam ne ñoo leen jiite na ngeen leen di topp. kon wut njiit moom lu lislaam xam la, lu mu digle la, lu mu soññee la itam. te day mel ne sax bu amut ñu yore mbir yi di ko doxal diine du mën a taxaw, àdduna ji sax du mën a jàkk. lu ko waral mooy xam niñ ko fi yàgg di waxe doomu aadama suñ borom daf ñoo bind ci ak mottulente, kenn ku nekk faw da ngay nekk ak ñeneen di jëflante ak ñoom sa dund door a mën a tege ci yoon, door a mën a am ci anam gi nga ko bëggee. loolu nag bu xasee am rek nit ñi dajaloo fenn mënula ñàkk koo xam ne mooy nekk ca kanam di wax ne nañ def nangam, nañ def nangam, nañ bàyyi nangam, nañ bàyyi nangam. te loolu li ciy firnde ji mooy aaya bi boobu ma wax léegi, waaye yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa waxoon ne fu fi ñetti nit génne ci yéen nekk ci ab tukki nañ wut kenn def ko muy kilifa ak yoon wi. fu fi ñetti nit àndee di tukki nañ jël kenn def ko muy kilifa tukki bi nga xam ne diirum ñi ngi ànd di tukki kooku mooy doon kilifa ga, moo naan nañ fanaan fii, nañ yendu fii, jóg leen ñu dem, nañ dem fee, lépp nga xam ne moom mooy jiite ñi mu àndal topp ci ginnaawam. loolu nag ñu gis ne ginnaaw ba ci ab tukki nga xam ne day gaar léeg-léeg rek lay am ci la ko waxee, te mbooloo mi gën a néew muy ñetti nit la wax ne bu ñu àndee nañ wut ku leen jiite. kon bu mbooloo bokkee ci am réew wala ci ab dëkk wala yu mel noonu war nañoo am koo xam ne moo leen jiite. buñ ko amut ab fawda li ñuy wax fawda mën naa am, te mooy lu neex waaye def te du mujj fenn, te mën naa jur ay jafe-jafe ci ñëpp itam. kon tànn njiit moom lu lislaam xam la, lu mu santaane la itam. tey dafa mel ne dem élection wala boog dañuy njëkk a wax ne tànn njiit googu tànn gi dañ ko war a diisoo, dañ ko war a waxtaane. suñu borom daf ñoo jàngal ñun, daf ñoo xamal ne yéen seen mbir yéen jullit ñi dañ ko war di waxtaane ba tënk ko fenn. wa amruhum shura baynahum, seen mbir dañ ko war di waxtaane ba di ci diisoo ba ñi ëpp ànd ci lenn ñu doxal loola. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla daf koy wax muy def, nga xam ne wax yu mooy ñëw ci moom, teewut yàlla neewoon na ko wa shawirhum fil amri, na ngay diisoo gaañi ci mbir yi. kon diisoo moom mbirum jullit la, lu yàlla santaane la, lu bëgg di nit ñi di ko def la. mu mel ne kon élection day taxaw taxawaayu diisoo googu. léegi da bëgg nañ ku ñu jiiteel réew mi, ñi bëgg a jiite nañ wax, ñu laaj nit ñi kenn ku nekk kan nga jàpp ne bu jiitee mooy baax. nit ñi daal di dem kenn ku nekk daal di tànn bu dee njiitum réew. bu dee lu mel ni lii ñu dëkkmal muy ay député nga xam ne ñooy teew ci pénc mi nga xam ne mboolem luwaay yi doxal réew mi foofu lañ koy jàllalee, lu rëy la te lu am solo la. moo tax tànn leen tam tànn ña fay dem lu rëy la, lu am solo la, lu jullit bu nekk war a bàyyi xel la. ngir doxinu réew mi li ci concerné jullit ñi dafa bari, te ginnaaw ba lu atte bu ñuy doxal mbaa lu ñuy bàyyi mbaa lu mën a doon rek foofu lañ koy jaarale. dana baax lool ñu tànn ñu leen fa teewal, te buñ leen di tànn itam ñu xam niñ leen di tànne bu baax a baax. kon élection yi mooy diisoo ci ñan ñoo ñu war a teewal ca la ñuy woy péncum ndawi réew ma. li tax ñu koy defee nii nag xam nañ ne aw yoon la woo xam ne bi mu xewee yàggut lool, bi lislaam di door a ñëw daan nañ ko def naam, waaye ci anam gi ñu koy defee nii daawuñu ko defee nii. ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñi ko fi wut ñëpp dañ leen a tànn, te bañ leen di tànn itam waxtaan ak diisoo ci lañ ko amale. kon loolu moom yàgg na fi, waaye nii ñu koy defee nag gis nañ ne yoon wu ko gën a baax gën koo leer ci tànn njiit, bu fekkee ne ci anam yi mu war a amee ci la amee, gisaguñu yoon wu ko gën a baax te gën koo leer ci tànn ñoo xam ne ñooy jiite. loolu nag dana baax ñu xam ci bu baax ne ñu bàyyi ci xel ne ñi ngay tànn war ngaa bàyyi xel ci ñoom ak seen taxawaay
ci réew mi ak seen taxawaay ci diine ndax boo tànnee koo xam ne kat day doon gàllankoor ci diine wala muy doon gàllankoor wala muy indi loo xam ne day yàq day jaxasi dundug nit ñi bu boobaa yow mi ko tànnoon li ma doon wax léegi ne loo jëf da nga taxaw fa kanam sa borom ñu ne lii yaa ko jëfoon ci waxtu sàngam ak barab sàngam ak bis sàngam boo tànnee koo xam ne nii day indi jafe-jafe ci diine ji wala muy indi jafe-jafe ci dundug nit ñi boo demee ci sa borom da nga ko layoo tam boobaa doo am loolay kon ki ngay tànn war nga ko xam bu baax ñun nag day mel ne xamuñu nit ñi ab liste rek la ñuy bind jox ñu waaye kon tamit war ngaa xool liste boo gën a am yaakaar ne ñii day boo leen tànnee danañ def lu baax ci réew mi lu baax ci diine ji surtout nga fexe tànn ñooña boobaa boo ko defee yow sa jaan wàcc na bu ëllëgee bu fekkee ne bi ngay tànn daal tegoo ko ci ak farfarloo tegoo ko ci kii laa bokkal diine tegoo ko ci kii laa bokkalu tariqa tegoo ko ci lenn waaye danga ko gëstu ci sa xol ak sa xel ba gis ne man kii doy na ma jàpp naa ne bu ma ko fi tegee liñ bëgg ci wàllu diine liñ bëgg ci wàllu doxalin dana ko def ci anam yi mu ko war a defee bu boobaa boo ko tànnee bu melee ne neen tam yow fekk na sa jaan wàcc na ay ñu fàttaliwaat nag li ñu fi doon waxtaane ci ginnaaw tuuti mat na ay semaine ci ginnaaw cosaan ci tànn njiit ni ñu ci alxuraan junje mooy fi nga xam ne ku ca jaar rek boo ko mënee ku ca jaar maanaam ku ko mën ta jaar ca doo juum ci sag tànn te mooy ñaar yi ñu fi doon waxtaane ci ginnaaw muy alqawiyul amin yi alxuraan daf ñoo junj ne lépp looy def lu di wut ku la ko defal na nga ca tànn alqawiyul amin inna xayra man istajarta alqawiyul amin lépp looy def lu di wut ku la ko defal ngir nga fay ko na nga ca wut ku wóor maanaam alqawiyu mooy ku ko man al amin te mooy ku wóor ku man li nga koy def loo te doon ku jub koo xam ne liñ ko yan ci responsabilité dana ko yanu ci anam gam ko war a yanoo te du ci jalgati benn yoon waxtaane woon nañ ko fi bu yàggul rek ñu ngi koy bàyyiluwaat xel bu baax a baax ci tey bàyyi xel li ma wax léegi ne tànn gi responsabilité la bu ñuy jël boo xam ne bu ëllëgee bu ñu taxawee ca kanam suñu borom daañu ñu ko laaj kon nañ xool bu baax a baax li ñuy tànn yàlla ñu ci yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq ci suñu lépp yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñuy yëngatu te jéggal na suñuy bàkkaar te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amiin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle